amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Malick Gakou njiitu grand parti dañu ko rek joto daal di gaañ nag ginnaaw fitna ba amoon ca Koungheul nag dañu songoon kon rek cortège moom ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko nekk ki jiite kon parti bi di nag li Pastef nekk itam tête de liste ginnaaw kon rek ba ñuy sànnante démb nag mu nekkoon lu doy waar foofee ca Koungheul lañu daal di nemmeeku rek ba ñu leen songee tax na kii di Malick Gakou kon am ci gaañu gu metti goo xam ni kon ñu ngay wane nataal yi gis ko kon rek na mu gaañoo ginnaaw mbir mi am foofe tax na kon sax ñu ci daal di wax nag fi mu nekk ni jaaxle loolu itam jëm ci langue politique bi ginnaaw fitna yu metti yi nga xam ni tàmbali nañu ko ci campagne bi nekk lu doy waar nekk itam loo xam ni kon sentu wuñ ko ci woon ak njiitu réew mi kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nañu ko ca ba ñu koy daal di tàmbali ngir ñu mën koo moytu. Mamadou Diop Decroix dafa daal di mer rek loolu jëm ci ñi nga xam ni songee nañu ko convoi bu Ousmane Sonko nag ginnaaw gi muy woo militant ak sympathisant yi kon ñu bàyyi xel bu baax a baax jëm ci rek taxawaay bi lu ñu mel ca page Facebook am la ko yëkkatee ginnaaw sax collecte de fonds bi nga xam ne defoon nañu ko ngir financer campagne bi mu jàpp ni kon lu ñu mel kon waruñu ko rek mën a yàq lu ñu mel itam war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax keneen itam àdduna rek jëm ci taxawaay bi ñeel kon Ousmane Sonko ak campagne électorale bi ñuy amal ak dispositif sécuritaire bi maanaam ñi nga xam ne ñooy sàmm kaaraangeem nag tax na bu ñu sukkandikoo sax ca kàddu yi ak suñu naataango yi di waa source a ñu ni gis-gis bi ñu am rek jëm ci groupement d'intervention bu gendarmerie nationale GIGN ak protocole sécuritaire bi nga xam ni kon ilimoonu jëwriñ yi am na ko tax na Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di ci rek yey yàbbi mu mel ni sax nag moom da cee xaw a fiir ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu nattaango yi ndax mi ngi xam le ni Ousmane Sonko fi mu nekk ni kon kenn du ko laal kenn du ko jege mu mel ni comme ab yonenti rek loole la xamle mu ni sax Ousmane Sonko jot naa soppeeku ci diggante bi ndax na muy doxalee ak na muy waxee wute na nañu ko xamee woon ñeel kon vidéo yi nga xam ne gis nañu ko ci réseaux sociaux yi mu ni Ousmane Sonko fi mu nekk ni kon beneen nit la gis ci moom keneen la doon moom mi nga xam ne mooy ilimoonu jëwriñ ñi nekk itam njiitu parti bi waaye jëm itam ci protocole yi nga xam ne teg nañu ko ci mbiram ngir rek daal di gën a yaatal mbir mi moom mu jàpp ni kon lépp rek ay mbiru rek jeu politique la te itam nag kon jëm ci ni ñuy doxalee nag nekk na loo xam ni mu ni rafetlu ko benn yoon.